Gaston Production présente. Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura une contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre Voilà, dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. 7 défaites. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison. salaamaaleykum mbokki àdduna mbokki Sénégal gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy gërëm suñu ñaari waajur di amaan mbégte ak contentement di ñëwaat seet si waat koo xam ni macha allah si ñun la bokk mën naa ko tudde noonu parce que suñu frère la di suñu xarit bi nag nekkul suñu premier jotaay parce que mel na ni toog ak moom min nañ ko Ibrahima Faye ñu gën koo xam ci Buzz borom pay-per-view ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak suñu mbokk internet yi Ibrahima Faye maa ngi lay ziar. waaw jërëjëf Serigne Mbaye maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers gastonproduction.com di la bégge bu baax a baax. Ibrahima Faye mu mel ni que suñu tànki tey mooy bëggoon a xam maanaam engagement bi ngeen amoon ci combat bi ba commencé jaay li nga xam mooy seen i code ngeen jekk ba ci àgg ñu ne andi leen combat bi affaire bi nan la leen dikkee ak actuellement nii fan la activité yi toll. macha allah Serigne jërëjëf duñ ko woowee annulation dañ koy woowee report. waaw ndax boo ne annulation rek xel day dem ci remboursement. ndax mbir moo xamante ne dañ ko jàppoon. mbir moomu amatul. dëgg yàlla bu nekkoon da nga jotoon encaissé xaalis nit ñi faaw nga delloo leen seen xaalis. mais comme report la maanaam juste benn date la woon ñu jàpp beneen date combat bi day am ba léegi. donc tey wax dëgg yàlla ci aspect boobu nit ñi nga xamante ne jotoon nañ jënd seen ay pass ci seen affiche.com ñooñu ñëpp keroog bu làmb ji amaatee date dañuy duggaat doo soxlawul ñuy fayaat code bu ñu amoon wala boog email ak mot de passe bu ñu connecté woon moom rek la ñuy connecté waatee. donc du soxla ñuy fay benn yoon te ñoom sax. fii ak combat bi incha allah dañuy am ay vidéo yoo xamante ne dañ koy am exclusivement en avant première maanaam vidéo balaa muy dugg ci YouTube beeg ci yeneen yi day am ci plateforme seen affiche.com pour ñi nga xamante ne fayoon nañu dinañ ko mën a seetaan donc loolu la ñu mën a wax pour ñi jotoon jënd ñun nag ni ñu dundee nouvelle bi metti na ndax wax dëgg yàlla ku ne xam na ni investissement yu am solo lañu def ci événement bi. dëgg yàlla dugal nañ ci xaalis bu bare pour la réussite de cet événement là. mu mel ni que du am benn jafe-jafe. waaw du am benn jafe-jafe loolu lañ ci bëggoon moo tax ñu dugal ci xaalis bu takkoo techniquement. pour réussir li nga xamante ne moom mooy événement bu ñu dëgmaloon. waaye yàlla ak. jaam ak pexe yàlla ak dogalam. donc yàlla tey moo tuddoon ni que événement bi duñ ko organiser ci date bu ñu waxoon mais loolu duñ def lu dul ci sant yàlla di ñaan yàlla tamit lii doon suñu njiglaay ñu mën a jàppaat beneen date boobu ñëw ci nu mu gën a gaawee incha allah mbër yi bëri gars yi seetaan ko ci seen affiche.com en toute clarté incha allah rabbi. ñi jot a jënd lan ngay teg seen loxo pour dalal seen xel. mooy li ma la waxoon ci njëlbeen bu ñu jot a jënd. ñooñu dinañ mën a am ay contenu macha allah entraînement mbër yeeg yooyu dinañ fexe di ko ci dugal. am na benn interview déjà Bombardier boo xamante ne mu ngi ci plateforme bi depuis 10 jours. maanaam depuis avant wala après tabaski bi. interview bi mu ngi ci plateforme bi. te wax dëgg yàlla nit ñaa ngi koy mën a seetaan te seetaanaguñ ko fenn wax dëgg yàlla donc yooyu teg nañ ko ci loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëndoon seen ay pass. ba pare itam di wax ni que tamit ñu jëndagul nen gaaw a dem jënd ndax tey prévente la ñu wax bu ñu demee ba combat bi jege si prix wu combat bi dafay yokk. am ngeen yaakaar tëgg combat bi ci saison bi wala da ngeen a bëgg bàyyi ba saison bële di ñëw. waaw xam nga man moom daanaka prestataire la prestataire boo ko déggee mooy. tey waaw partenaire boo xamante ne promoteur dafa am événement am. organiser événement am dénk la ci benn wàll. benn wàll bi mooy lan la diffusion. la diffusion de l'événement lañ la dénk. mais yow organisation événement bi si yow doo ko gérer donc man su ma ko xamoon sax tey mun naa ne de façon officielle Gaston Production la ñuy xaar mu yeewi amateurs yi mu wax ak amateurs yi te moom yaakaar naa fu mu toll nii itam
c'est prématuré lu ñu ciy wax yëpp ay rumeur la ay écho la. mais c'est prématuré Gaston Production tey jàpp benn date alors que gouverneur mi waxoon. ni que dañu surseoir lamb yi gouverneur boobu génnul. pour waxaat ni que lamb yi mun nañ ko commencer di ko organiser. donc tant que gouverneur waxoon dafa am fu mu tënku bu gouverneur waxoon nag gëm naa ni Père Gaston ëllëg dina mun a jàpp date bu bees. d'ailleurs moom wax na ko sax nee na bu nu arrêté woon suba dimanche ba topp mën nañoo bëri. mën nañoo bëri léegi nag comme mbëri nag da nga leen may tuuti battement parce que dégg nañ ni Balla Gaye ngi waaj a delluwaat INSEP. waaw Bombardier itam mu ngi waajal benn événement MMA le 25 septembre donc mbëri dañu am benn battement njort nañ ñi balaa ñuy bëri day nekk octobre novembre. lan nga doon xaar le 31 juillet. waaw le 31 juillet ñu ngi doon xaar événement bu mag a mag parce que Balla Gaye ku ne xam na ni tàkkusaanam ak Bombardier mënut a yomb ndax revanche la. pare Forza ak Pakala tamit seen tàkkusaan mënut a yomb ndax ñaari revanche lay doon boobaa. donc événement bu mag lañ doon séntu waaye nag duñ def lu dul di sant yàlla. xam ni peut-être luy ñëw mooy dàq. waaw Beuz ñaata la jotoon investir ci wàllum PPV bi. bëri na de. mën nga ma tuddal. gisoon ni ma jeexee ci diggante bi fu mu toll. mën nga ma koo xaymaal. non yii ay millions yu bari la. ay millions yu bari maanaam da nga doon julla daal. non xam nga parce que tamit xam nga nit ki boo bëggee qualité bëgg lu baax xam nga tey. pay-per-view lu koy def dafa bëri. tey ci stade bi déjà bi ngay defee sa pay-per-view dafa may installation technique yoo fa war a def. ba pare itam partenaires yi ngay liggéeyal dafa am benn partenaires yu bëri yoo xamante ne ñoom daanaka dañuy fonctionner sous avance am ñoo xamante ne da nga leen di fay intégralité affaire bi. parce que pay-per-view du comme télévision ñu rot ci câble rek dugal wala ñëw déplacer carte de régie rek ñëw play. dafa bëri ay partenaires yu ciy liggéey am na partenaire anti-piratage. am na diffusion côté internet bi am na système de vente de code yooyu yëpp. am na ci ñoo xamante ne da ngeen di jaay séddoo am ñoo xam da nga leen di fay. te boo leen di fay à l'avance nga leen di fay. donc événement yi ñëwoon ba ci semaine combat bi ñu fayoon presque ñëpp waaw. Beuz mës naa def pay-per-view perte. bari na pay-per-view yu mu perte. bii da nga xaar da ngay xalaat ni da ngay perte. bii moom war ma woon perte. waaw bii moom warta perte su ma nee bari na yuñ perte mais bari na ay pay-per-view yoo xamante ne. da nga koy def parce que bon da ngay def pour peut-être gën a maîtriser système bi gën a avancer améliorer affaire yi techniquement. mais yooyu noonu li ngay investir en terme de production rek ku lay filmer rek yooyu bu nekkee amoo télé partenaire yow booy filmer sa bopp. nga investir en terme de production rek daanaka loolu pay-per-view bi du ko génne. lan ngay tontu suñu mbokk internet yi parce que nee na Beuz borom pay-per-view ba mu duggee ci làmb ji la làmb ji yàqu. voilà Beuz tey xam nga tey. Beuz tey lekk nga coow. waaw léegi làmb ji kenn la làmb neexoon. nañ ma fàttali kenn la làmb neexoon xam nga gars yi dañuy wax rek yenn saa yi ñu xalaat. kenn la làmb neexoon. làmb ban année la neexoon ay 97 ba Moustapha Gueye Tyson. waaw ba kañ. ba bërki démb le 31 juillet bi sax làmb naroon naa neex. waaw mais moom laa loo xam nga tey. buñ ne pay-per-view moo yàq làmb. dañuy xool làmb ban niveau la tolloon avant pay-per-view di ñëw. pay-per-view ngi ñëw 2018. 2018 bu pay-per-view ñëw pay-per-view dafa ñëw parce que monde làmb ko réclamé plateau télé Balla Gaye 2 Gris Bordeaux seen premier face à face. Luc Nicolaï tëggu ko. kii toog Bouba Ndour toog ñoom ñëpp ñu toog. président Abbas Ndoye toog gars yi di wax ni war nañ xalaat di fayloo nit ñi seen kër parce que sponsor amatul nit ñi war nañ mun toog seen kër di leen fay te boobu présenté guñu ma Luc Nicolaï liggéey guñu man ak moom gars yi naan nit ñi war nañ toog di xalaat nag la ñuy fayloowee ñi nga xamante ni ñoo toog seen kër donc tey askanu làmb ñoo réclamé pay-per-view parce que jamono jooju làmb raaroon na jafe woon na metti woon na diggante 2016 15 17 18 wax dëgg yàlla làmb ngi woon ci guddi gu bët sa tugul boo xamante ne combat yi raaroon na saison blanche yi bari woon na ci ay jafe-jafe yu bari mais pay-per-view boo xoolee tey mayaat na promoteur yu bëri fit yu tax ñu mën a tëgg ay làmb donc tey mënuñ ne pay-per-view moo rey làmb bokkul mënta ne léegi pay-per-view lu tax reyul boxe yeeg MMA yeeg yooyu noonu te ñoom la seen sport gën a développé nen seet problème bi fan la ren ji ñaata tàkkusaan nga waroon a àndal jàppale leen ci seen wàllu combat. jotoon naa def Lac de Guiers 2 Eumeu Sène 4 avril jotoon naa def Franc Tyson 2 19 juin. jotoon naa def itam waroon naa def plutôt Nékorel Marley. ba ñu ne ëllëg la combat bi reporté. waroon naa def Balla Gaye Bombardier Papa Sow Siteu. donc ak Tapha Mbeur Ada Fass. mu nekkoon ay événement yoo xam ne yaa ngi ko doon xaar. donc investiroo kese ci Bombardier Tyson. Balla Gaye ci Bombardier Balla Gaye mais da ngaa investiraatoon ci yeneen tàkkusaan. kon leer na ni ma kon yow Beuz fi mu toll nii sa xaalis li tëdd di nelaw kon lu bari la. man kay fu mu toll léegi dama bëgg nga ni ma nangam wala temps moo tëdd di nelaw ma xam. non billaay xaymaaguma ko barki yàlla xaymaaguma ko. lan ngay wax gouvernement bi. non gouvernement bi kay fu mu toll nii nañu dimbali. nañu dimbali ndax wax dëgg yàlla. état bi nañu dimbali.
parce que nañ teg ay mesures d'accompagnement ubbi làmb ci. ay ndaw yu bëri ñoo yaakaar ci làmb. ndeysaan. waaw ay ndaw yu bëri ñoo yaakaar ci làmb bu ñu xool ci mbër yi kese. man tey ñaata nit ñoo nekk sama ginnaaw. di la liggéey da ngay seetlu benn affaire tey ñoo nga fi Lutte TV fii est-ce que gis nga fi Maguette. déedéet ay xale rek nga gis yoo xamante ni ku ci ay nekk responsable. waaw ku ci nekk. yaakaar nga sa kër. ku ci nekk tey sa kër boo joxewul dépense itam. tey li ngay dugal ca kër ga. day am solo. day am solo. waaw donc bu ñu xool ni làmb. mbër yi rek lay dundal. làmb ñu muy dundal bari na. day dundal journalistes yi. day dundal reporters yi day dundal caméraman yi day dundal techniciens yi yu nekk ci côté informatique bi. donc làmb buñ ko factoriser juste. aux lutteurs. mbooloowu làmb du 8000 licenciés yi du 8000 employés yu ñuy wax xaw ma 4000 licenciés xaw ma ñaata lañu du loolu. mbooloo buy dund ci làmb bari na trop. donc système bu mel noonu. comme on dit almadi soirée yaa ngi neex. fu mu toll nii gaa yaa ngi génn di baaleeg yu mel noonu. donc nañ yërëm promoteurs yi nga xam ñoo investir seen xaalis. et puis man li ma jaaxal mooy rassemblement bi ñuy wax ba léegi nii am na ñoo xam ñu ngi koy def. non moom laa la wax nañ yërëm promoteurs yi investir seen xaalis. nañ yërëm mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo investir seen xaalis. nañ yërëm ñi yëngu ci wàllum làmb yëpp yu doon xaar événement yooyu pour mosti as com donc tey ñun dañ doon dem ci événement yoo xamante ne man ak ñi ma lëkkalool di liggéey def nañ ci lu ñu am ak lu ñu amul yëpp. mais boobu léegi on travaille à perte. suñu serveurs yi dañ ko boosté woon serveurs yi am doole serveurs yi lu ñu génnee ci facture mensuelle fu mu toll nii. non mënu ma la ko wax. mais lam yow tey ji par exemple xam nga dañ leen a proposé woon huis clos total. yow huis clos total bi ak maanaam gars yi nañ nekk tey ji partenaire u Buzz. tey ji mënoo woon a remplacer tey ji ñi nga xam te si ñoo waroon doon les supporters. non dama koy wax ci microgastonproduction.com. aujourd'hui huis clos total ñu bëri bu ñu ko déggee dañ ma woo ne ma Buzz feccal ndax loolu c'est avantage. c'est avantage huis clos total arrangé wul promoteur. sëñ Mbaye nañ wax. mais arrangé na Buzz. non arrangé na ma bien sûr. mais arrangé wul promoteur mais est-ce que man damay dem di xool li ma arrangé rek. mais bu yàggee kon man nekk nit koo xamante ne. doxaluma mbir mi. parce que bu ñu demee ci li ma arrangé benn ñaar yoon ëllëg du amati promoteur. parce que promoteur buy tëgg di perte. dëgg la. tey ma tooñ Père Gaston ma ne ko mais huis clos total. tey yaa ngi doon jaayee say billets 25000 francs pour 5000 places mais loolu c'est 125 millions. léegi nga ne huis clos total 5000 places yooyu dem jëndi pay-per-view 4000 francs 20 millions. 125 millions mooy 20 millions. te frais technique génne guñ ko mais minimum manque à gagner bu 100 millions la. mais loolu fan ngay fayatee say mbër. donc c'est un énorme manque à gagner. donc tey bu ñu xool rek lu intérêt promoteur. intérêt Buzz. intérêt Buzz. intérêt mbër. ba tey di sacrifier promoteur. baaxul. sacrifier promoteur mooy huis clos. tey amul lenn lu ñu war a tax ñu huis clos total. lu ñu war a def mooy indi un nombre limité. jaay billets yu cher. comme ni ñu koy defee. ci Europe bi et pourtant yéen Père Gaston waxoon na day jaay 5000 places. mais loolu baax na ci 20000 22000 places loolu baax na. ñu bàyyi ko mu jaay ay billets yu cher. ñu mën a dugg mu am as comp boo xam ne da ko ci récupérer jox ko tey ji mbër yi fay leen ci seen cachet. pay-per-view bi ñëw nekk bénéfice. bëggal amateur waaw bëggal amateur mais bu nekkee dañuy bëgg a toog rek nga topp sa bëgg-bëgg yow amateur nga. wala nitu làmb nga topp sa bëgg-bëgg rek nga ne nañ ko def huis clos nañ ko def huis clos mais loolu arrangé wul tey promoteur. Buzz nan la gisee dëkk bi ñu arrêté combat yi nan la gisee dëkk bi. non dëkk bi ni ma ko gisee mooy tey les activités continuent feebar baa ngi fi feebar bi métti na mais on doit apprendre à vivre avec ce virus là. pour man waroon nañ mun teg ay jalons ba nga xamante ne làmb ji du arrêté. wax dëgg yàlla làmb ji warul woon arrêté. parce que dafay neexal dëkk bi nag. waaw même bu dul neexal dëkk bi divertissement dafa am solo ci réew. nit ki mënoo toog rek di liggéey gars yi ma gis ñuy critiquer làmb mais divertissement dafa am solo. te am na ñu bëri dañuy feebar toog ci lalu hôpitaux yi plutôt mais dañuy toog di gis seetaan làmb seen xol di féex. tey li nga amoon lu la metti sa kër li nga amoon lu la metti tey sa liggéeyukaay non sangu ba set dem stade wala toog teg sa pay-per-view wala toog teg ci télé bi saan ay image sa xol day dund werante bi am na ñu bëri loolu da leen di bégal mais réew moo gis bu développé dafa ànd ak divertissement waxuma ban réew nga gis amul divertissement tey France football bi ñu ngi coow yow depuis semaine looy dégg ci France Messi Paris Neymar ak Mbappé yaa ngi dem ba Espagne looy dégg Messi ndax dina fa jóge du fa jóge nga dem États-Unis lan ngay gis MMA boxe tey Japon Chine ay Jeux olympiques ngay dégg donc qu'est-ce qu'il y a tous les pays développés dafa ànd ak divertissement donc tey promoteurs yi lu ñuy def mbër yi di ko def lu am solo la ci mim réew divertissement boobu noonu nañ ko gën a jox ak bu moom parce que tey sport rek day doxal dëkk sport kese la facteur de développement la ci réew. sport bokk na ci li nga xamante ne.
tey day tax sa réew ñu gën ko xam tey Sadio Mané c'est un ambassadeur du Sénégal. El Hadj Diouf est un ambassadeur du Sénégal man tey am na ñoo xamante ne xamuñu suñuy président mais xam nañ Sadio Mané xam El Hadj Diouf. man bi ma nekkee à l'étranger avec les amis maghérébiens ak yu mel noonu. à Montréal mais da nga en fait da nga tu prenais du plaisir même à dire que tu étais sénégalais. ñu naan la ay El Hadj Diouf ak ay Sadio Mané nga naan Sadio Mané mooy football Liverpool mais werante mais loolu c'était une fierté. ñëpp xam la. xam tey Reug Reug bu mu demee defi ji MMA. tey nga gis ñoo xamante ne ay américains la commencé naan la mais Reug Reug is a Senegalese man Senegalese wrestler yooyu noonu commencé. donc affaire boobu noonu dañu war a fier tey ci suñu sportif yi. ñu gën leen jox doole xam ni sport day développé tey. réew sport day jaay destination tey Sadio Mané tax na ñu bëri xam luy fuy Sénégal ak lan mooy Sénégal. lan mooy Sénégal Beuz ak Gaston Mbengue fan lañ jëm ëllëg. waaw fu ñu jëm ëllëg du son père la donc structure suñu structure lay liggéeyal muy Beuz Pro. man rek new ma ci am na ñoom Xavier ñoom Massamba bari na Papi Diop Abdourahmane waa Jamono network yëpp yu ciy liggéey li ma lim ni mooy équipe technique bi peut-être mais am na ñeneen ñu bari ñu ciy liggéey am na itam ay yeneen partenaires yu ñuy àndal ci liggéey. ñuy liggéey ak Père Gaston di liggéey ci jàmm ak moom wax dëgg yàlla ak salaam. donc événement Balla Gaye Bombardier ñu waroon ànd def ko en pay-per-view yàlla dogal ñu reporté combat bi dañuy continuer rek ànd liggéey tranquillement incha allahu rabbi. waaw lan ngay tëjee. li may tëjee mooy di la gërëm Serigne Mbaye. di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñooy axlu làmb monde làmb ndax wax dëgg yàlla gis nañ ni ñuy jàppale. parce que monde làmb amuñu seen fay monde làmb dafa nekk monde boo xamante ne wax dëgg yàlla monde bu solidaire la. quoi qu'on puisse dire ñëw nga fi fekk fi Onde le Fou te maa ngi moom chaque jour ñu reyante ci internet bi. mais teewul bu ñu gisante dañuy kaf foore mel ni ñu yebante. donc monde làmb fii loolu kese la. mun nañu réeroo nag mais bu ñu waxtaanee rek jubu. monde làmb benn. jërëjëf sëñ Mbaye. mu ngi noonu kon kooku mooy Ibrahima Faye Beuz borom pay-per-view dégg ngeen li mu wax ñu koy jaajëfal ci disponibilité bi waaye di gërëm Pape ba mu ma àndaloon mbokk yi ñu leen jox di daje ba beneen numéro salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gaston Production présente. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na. Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura une contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre voilà, dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. 7 défaites. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison.